Taylor about the fucking flex. Life be dina neex su ma nekk sa wet xabi metti na lu ma wax nga ni wet non ñëwal ñëwaatal be maa ngi dee ak wet non ñëwal ñëwaatal be maa ngi dee ak wet non bul cry my baby non ñëwal ñëwaatal be maa ngi dee ak wet no bul cry my baby my solo me woo sama mbëggeel ci yow oh baby moo tax oreo so temps yi de bàyyi kaay naa bàyyi décembre bi yóbbu dërëm ah temps yi sama show maa ngi sax dama ko off bàyyi temps yi mu xam fan laa war a lijjantee xaalis bàyyi ah sànq booy boobu ba léegi maa ngi koy woo gars yi mu fexe ba jot bàyyi sànq ba léegi maa lay woo mu fexe ba jot foo nekkoon maa ngi woon fii rek bàyyi bi am lu ma lijjanti yaa am gën a xam. booy lijjanti war nga lijjanti sama kaas lu bàyyi xew yaa ngi kaas rek de. temps yi yoruma Yoroo dërëm kay sama show bi dama ko off te décembre bi yaa ma gën a xam action afro birig bi nii day fay yow mel ne de. te mënuma dara yoo loo xalaatoo booy man nii sax ku ma juutal doo gis tuus. booy luy kaay na de booy amul benn diil boo xalaat bàyyi kuñ mën a macaron booy solution am na. ban wax ma gars ma ko non mais taxawal solution bi. non loolu problème la non parce que loolu mënuma kaa def. ba ma xool booy am matière pour business rakat booy yow lan la booy mosu toog ci jënd lii booy ñu teg ko kan la waaye yow ñu macaron ko sama benn copain xam nga yow ku la xool xaw nga nuru sëriñ. yow de booy dafa am sama benn copain bu bëgg a takk benn booy. waaw ay parents booy bu jigéen bi ñoo bañ. te yow laa bëgg nga jouer ma rôle sëriñ bi pour lekk si booy bi xaalis. yow bañ a mën a lekk dañuy lekk ba naaw booy loolu ngay def nag. dama bëgg di lee AP booy ak trop yëpp booy ndax conseil ak lu bi jar na ko bàyyi loolu day fay ak xale yu jigéen ñi. sama Sénégal yi sëriñ rek lañ gën sëriñ lañ gëm. tey ñu dee rek ñu am sëriñ leen gën a. gëmuñu yàlla ndax isaa yi maaraabu yi mais toogal yow ceene rek waaw bien nag affaire takk bi ma la doon wax léegi sa pare ñu si wax ba tey de même nanguwuñu ba léegi wax naa ko sonn mais mooy loolu. si tët non booy man sonn naa tamit bi léegi li ciy solution nag loo décidé. li ci solution kay lenn kese la mu ëmbal la wala ñu dem xooli maaraay ëmbal. ah ëmbal ak seddaay bii. lu si ne te lu ma tuñuy xar wallaay. si tët yow nag booy am kon nañ dem waaye wala boog tamit des fois décembre bi coono yi nu mu fay demee. gis nga ne xale yu góor dañu dañoo bon dañuy décembre bi suy bëgg a jot rek dañ lay bàyyi wuti keneen. waa lu waral loolu. ñoom ñëpp la de man ñu loolu laa jotee ak ñoom décembre bi jot rek ma ne banaan waaye duñ ci dal de. même man tamit loolu moo ma dal de. duñ ci mucc. waa kañ nag. moom da laa ko tuddee yow. allo. booy gis nga affaire bi dañ ko war a rey sénégalais yi sëriñ rek lañ gëm yàlla sëriñ rek lañ gëm booy bi dafa gëm sëriñ bi. yaa ngi xool li ma doon expliqué en parlant de ça sama karaw dënn ni ñu raw dënn ngoo. waaw allo waa yow depuis décembre bi commencé ba léegi dama maa off jotuma sa coup de fil tamit 31 décembre bi mu fa demee yow laay laaj. bu ma njëkkante nag karaw dënn xam nga ni fan yii yëpp boo mu déggul ñàkk xaalis la man maa ngi gisatoo ma sax ci whatsapp bi ndax ñàkk connexion ak axlu bi le 28. te yow t'inquiète pas conseil axlu bir bi yaay dem ak jàmm dañuy luyee trop buñ paree xamante dafay guddi des fois axlu bir bi ñoom dañuy guddee pare quoi ma luyee benn AP ñu fanaan ko ba suba ak jàmm yaa ma gën a xam yow mooy ma fii ak 2 jours am na lu may lijjanti nii bu paree rek yaa ma gën a xam ok baax na tamit bu ma mere tamit boo yaa ngi gis dama fen boo bi laa la wax war nañ woo booy ñu makkono ko woo booy bi xaaral say mbir dafay bëgg a yàq fii amul ay affaire de sentiment woo ko booy ñu lijjanti xaaral mais ñun loolu la ñuy def de man il faut mu ëmbal la mbaa ñu dem si maaraay tamit man dama sonn si patiente bi yow sa mère tamit dafa bëri problème tamit kay alhamdulilah man booy wax naa nga moom ba pare sax même tuuti allo waaw. waaw exactement frère booy man loolu laa doon teg ak booy bi nii pare naa fépp maa ngi full doo billaay maa ngi full doo yor naa instant bi 150 tickets
ay ñëw foofu léegi ñu daje nga yóbbu ma si paa bi ma seere loolu nettuwul waaw ok waaw kon baax na amul problème waaw maa ngi tegal baax na. yoo ñu dem yow man naa kon toogaay am pour booy xamul xoolal tey nga nar a gis bu grave maa ngi dem. Taylor about the fucking flex. ñëwal ñëwaatal be maa ngi dee ak we no no bul cry my baby my sodomi woo sama mbëggeel ci yow oh baby Kokal la tëjuñ ko agsi leen maaleykum salaam egg leen suuf toog leen lu doonoon seen i tànk. Serigne kat man dañ maa boole woon ak yow damaa ñëwoon fii nii ndax dama am problème waaw waaw. ndaw si maan daal dañu bëggante daal maanaam dama ko bëggoon jël soxna mais ay waajurum nanguwul sama benn xarit moo ma yabal fii mu ne su ma ñëwee fii nii di ma si jàppale moo taxoon moo waraloon suñuy tànk waaw baax na dégg naa sa wax. waaw baax na léegi dugal leen seen loxo ci ndox mi ma seetal leen dugal leen. mbulox li mbulox ci loxo mbulox gis ko ci génn leen co ndur co ñaar mooy mën a am soit garab gii ma lay jox waaw nga jëfandikoo comme ni ma la ko mën a ni nga ko war a jëfandikoo mooy da ngay dem ba seen koñ ci sele ba yoon nga bàyyi ba ay 1 heure du matin 2 heures du matin nga def taatu neen sangoo ko taatu ne waaw beneen bi moo nga bàyyi soxna si mu fanaan si ba suba mu fanaan fan fii fii waaw choisir ak ñaar yow dégguma la baax de kon ma jox la garab gi rek waaw mu jox ma garab ma yóbbu ana weexal bi bàyyi nii kay man moom du sama problème co duma ko laal teg ko fii ci loxo leen mu loxi dinañ ko jël gi njara woon waaw garab gii nag moo tudd ci loxo li waaw gis nga ñi fi bëggoon a am jëkkër yëpp ci lii laa leen fajee Viviane problème maa ko faj Bouba Ndour waxi nopp jëlal garab gi baax na na nga ko jëfandikoo comme ni ma la ko waxee jërëjëf kay yow kay na sa xol sedd waaw baax na lii du dëgg te ma xalaat Sénégal yi dañuy gàn gëm-gëm sëriñ rek yenn booy doo leen ko doolati 150 000 ak lu bëri bi mat na décembre bi mat na dootoo leen ko defati de uy ma woo sama copain bi léegi waalu booy waaye ñëwal ci buntu kër bi mat na waaw lii de gëwuma ko wooy lii du dëgg wooy laa mais xam nga benn affaire man garab bi aussi naa ko ñam de lu tax mu koy ñam te mu wax la nga sangoo ko. xanaa xamoo loolu dafa baax si garab boo ko naanee si lay gën a am effet sax même tuuti ma xool ii mbaa loolu wóor na. lu muy saf. kii de ndox la ñuy jël suukar ndox. kañ ne kër booy amee man na de nii laa la wax nii lañ koy lijjantee nii xaalis la 150 000 tak du fay demee yaa sax mooy foo jëm kanam la. sama doom muus du tux de. yow boo ngaa teel a wàññeeku booy yow xanaa utilisé ko. xam nga li moo ñor yow garab gi moo faj ñëpp nga ma lan. waaw sama doom lay def de.
Wala ko baax. Tanga na baax. booy yërëm leen ma. Yow kay. Boy. Yow tudd ma am lu ma négocié. Boy bàyyi man naa ko gérer. booy defal naa ngi rek booy. booy garab laa la jox. waa léegi bu dee góor nga bàyyi ma. Bàyyi naa la. bàyyi ma. Même bu dee yëpp la. may ma rek.